salaamaaleykum mbokk yi ki ngeen di gis nii mooy Alice Modou Lo comme lu ñuy fàttali Modou Lo moom mooy xarañ Lo en plongée en 2020 bi et les records du monde discipline bu doy waar boo xamante ni doo nooyi ci biir ndox mi te booy wàcc da ngay wàcc ba benn instant ñëpp lay bàyyi nga wàcc yow kese fixé wu sa objectif nga ne li ma wax fi ma wax dinaa fa yegg ngay wàcc pression ndox bi di yokk di pousse sa noppi di pousse sa bët yi lépp lu nooy si sa yaram mu koy pousse di ko compressé mu muñ di gëm boppam te nooyam di wàcc ba keroog mu yegg 95 mètres au Bahamas en poids yaramam rek la wàccee yokk luñ ko lenn lu koy diisal pour mu gën a gaaw a wàcc mu yéegalaat boppam ndànk ba yegg ci kaw kooku gëm na boppam Alice Modou Lo. vidéo bi mu ngi ñuy fàttali benn affaire nit ku nekk saa yooy tàmbali dara day bëri nit yooyu taxaw naan la jaajëf tàmbalil defal boo demee ba ci digg bi ñëpp bàyyi la mu métti ngay ñàkkante yow kese mais gis nga boo commencé tekki commencé muy dox yëf yi di baax ñëpp ñëwaat tàccu la kontaan. She is surfacing along the line. lu ma lay fàttali mooy boo tollee ci digg bi comme ni nga ko gisee ci soxna si bul fàttaliku mukk li la tax a jóg bul fàttaliku mukk sa objectif moom laa lay ñaan wasalaam.